waa ci wàllu communauté bi ñu gis ni vraiment sénégalais yi fête nañu donc en famille et en communauté aussi la fête de Tabaski fii ci États-Unis boo seetee presque état yëpp sénégalais yi am na fu ñuy dajaloo di fa jullee am na état yoo xam ne dañ koy dajaloo ak seen mbokk mboolem jullit yi yi nga xamante ne ñu ngi fa am na ci état yoo xam ne ay communauté lu mel ni Kër Serigne Touba yi lu mel ni yeneen tarix yi aussi am na ci état yoo xamante ne am nañ fa yenn mosquée yoo xam ne dañ fay daje sénégalais dañ fay daje di fa jullindoo donc di ñaan bépp ñaan bu ñu ñaan aussi yàlla na ko suñu borom nangu te itam yàlla sàmm njaboot gi yëpp ñu gis ni que politique migratoire Donald Trump ni ngi gën a accentué wu parce que ci jamono yële laajoon na congrès bi votel ko donc budget boo xam ne da doon multiplier presque par 4 budget bi nga xam ni moom lay def ci wàllu immigration ba démocrate yi bañoon ne duñu ko voté mais ñu gis ni ki nga xam ne moo jiitee donc les démocrates au niveau Sénat wax ni moom da koy voté parce que bëggul woon pays bi bloqué wu donc réew mi nekk ci lockdown ba nga xam ne fonctionnaire duñ leen mën a fay ak yooyu mais conséquences yaa ngi nii donc xëy na am na weccit boo xam ne mën na ko utiliser pendant 6 mois donc budget boobu moom la nekk di utiliser aujourd'hui pour def mass déportation ñu gis ni nit ñi ñu ngi dem ci tribunaux yi di leen jàpp ñu ngi dugg ci yenn donc quartier yi di jàpp ay nit surtout fële ci Californie ñu ngi gis ay vidéo yoo xam ne ñu ngi jàpp ay nit Minnesota aussi gis nañ donc population yi mobiliser wu pour bloquer vraiment yenn raid AS yi nga xam ne ñu ngi koy def ci yenn localité yi ñun li ñuy wax rek mooy conseiller suñu mbokk yi mooy que xëy na manifestation yooyu ñuy def ñi ko mën a def mooy ñi nga xam ne xëy na ay citoyen lañ wala ñu am fi kayit mais ki nga xam ne immigrant la moom mënul manifester contre en tout cas des agents fédéraux donc ñun xëy na mënuñu cee bokk li ñu mën a def rek mooy moytu rek bañ a def infraction bañ a def motif bu ñu la mën a coller pour mën la déport ñu ngi ñuy signaler ñi am na ci état yi ay quelques sénégalais yu ñuy jàpp fii ci Maryland am na fii am na fële Maryland benn personne la ñu signalé New York am na fa donc ci yeneen état aussi am na fa mais li ñuy ñaan rek mooy que fu ci nekk aussi communauté bi donc organiser wu parce que am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppee xëy na urgemment dañuy soxla avocat pour mën a def procédure gars yi def fundraising pour mën koo jàppale parce que ku nekk ci biir xëy na du mën a boppam dara xëy na daal li ñuy wax rek mooy fàttali rek nañuy moytu rek ba xëy na kii jëm ji nekk fii ba vraiment mandaam jeex mu dem bàyyi ñu fi incha allah. waaw dañuy permettre aussi ñu mën a dugg ci politique américaine ñu gis ni Trump moom continue à faire du Trump d'abord moom clash bi nga xam ne am na ko moom ak Elon Musk ce qui était prévisible parce que ku ci nekk ñoom ñaar amoon nga sa calendrier amoon na sa agenda dañoo àndoon ni rek ànd de circonstance Elon Musk jël na $250 millions def ko ci campagne am pour que Trump mën a falu donc Trump dafa am loi boo xam ni mi ngi ko tuddee Big Beautiful Deal loi am boobu mu bëgg vraiment jàllale ci yoo xam ni day def allègement fiscal ci yenn personnes yi nga xam ne dañoo am xaalis yenn entreprise yi te aussi mu dugal ci volet immigration loolu aussi mu concerne ñu parce que loi boobu bu jàllee képp ku bëgg a defati demande d'asile da ngay fay $1000 képp ku bëggati social sécurité da ngay fay $500 te 6 mois lay durer lépp toutes les procédures lépp lu ñuy def ci wàllu immigration même boo bëggee jouer à la loterie au niveau de la green card loterie donc DV loterie donc da ngay fay $250 maanaam amatul dara lu gratuit mu doon loo xam ne itam dina metti bu boobaa ci immigrant yëpp jàll na au congrès maintenant Sénat bi y a des sénateurs même républicains qui résistent li ñuy ñaan mooy mu bañ a jàll loolu Elon Musk wax dafa ne lii loi bii bu jàllee désastre la pour économie Amérique dina nërmelu bi mu waxee Donald Trump moom ba mu buggul ku ko contredire moom
ñàkk wax dëgg moom defu ko problème mais lii problème am mooy nga xamal ko ni li ngay wax du dëgg wala nga koy contredire moom looloo ko ci metti Donald Trump donc tontu ko en tout cas tontu boo xam ni xëy na neexu ko dem na sax ba traité ko que ni nit ki wératul Elon Musk wératul Elon Musk nag tontu ko indi vraiment réplique boo xam ni xaw na tàng dem na sax ba traité ko nekk yow tu ne mérites plus diriger réew mi da nga war a démissionner ñu jox réew mi J.D. Vance mu traité ko aussi que ni yow am na rapport boo xam ne da nga ko waroon publier ci benn scandale bu amoon publier ko parce que surtout yow mi ngi ci biir muy accusation bu xaw a grave xëy na moom am na fu mu ko teg loolu nag indi réaction ci ay secondes yi ñu mën a woowe ay faucons ñoo xam ne dañoo wër Donald Trump des radicaux comme Steve Bannon donc mooy ki nga xam ne moo yàgg yore communication disons politique gu Donald Trump Steve Bannon wax ni léegi sax moom Elon Musk dañ ko war a déporter parce que moom ni mu amee nationalité américaine jaarul yoon parce que moom Afrique du Sud la juddoo africain du Sud la yaayam nekk canadien mu ñëw Canada am nationalité canadienne dugg fii Amérique en tant que étudiant mais bi mu nekkee étudiant quelque temps la jàng rek après créer société boobu mu créé maanaam apply boppam pour mën a am visa H1B pour am visa de travail donc ci période boobu am na travaillé na période boo xam ni illégalement donc ci noonu la amee citizen green card après citizen donc il a travaillé illégalement donc foofu war nañ ko déchoir de sa nationalité pour génn mais xam nga parfois des radicaux dañuy wax ba finalement xamuñu li ñuy wax sax dañuy yàkkal ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal soit supposons que loolu nekk dëgg supposons que ñu jël Elon Musk effectivement déchoir ko de sa nationalité génne ko Amérique mais bu boobaa mais le fondement de l'élection de Donald Trump day daanu parce que dañuy wax ni diw mii nga xamante ne moom la ñu fal 250 millions de dollars la ko une personne étrangère jox pour mu mën a nekk président donc il a violé la loi américaine donc xëy na loolu mën nañ tegaat ci table bi son élection au niveau de la présidence de la République donc wax yooyu na ko gars yi teg ci suuf donc ñu ngi toog di seetaan mais xëy na li ñu toog nii seetaan aussi comme niñ ko yàgg a waxee surtout ñi nga xam ne nekk nañu fi citizen mais nañu jël seen téléphone contacter ki nga xam ne mooy seen représentant Sénat bi nekk ci seen état wax leen ni lii nga xam ne moom lañ bëgg a voter buñ ko voter en tout cas dina metti torop ci képp kuy immigrant fii ci États-Unis quel que soit ton statut donc loolu ñuy ñaan ñu bàyyi ci xel te ku luñ ci mën a def ñu def ko ginnaaw ñun aussi dañoo doon ñu gëm yàlla ku ci mën a ñaan aussi mu ñaan ci parce que ay jullit lañ war a ñu ay chrétiens au niveau du Sénégal ñu gëm yàlla ñu ñaan que lii vraiment bañ a am incha allah. waaw xëy na am na benn point boo xam ni mën nañ ko ci yokk te dafa toucher Sénégal muy wàllu sécurité. boo seetee wàllu géopolitique am na ñu alerté Jeune Afrique moo njëkk a def benn reportage ne Sénégal bokk na ci pays yi nga xam ne menacé nañ leen ci wàllu donc ñi nga xam ne groupe armé yi nga xam ne ñu ngi nekk Mali nekk Burkina nekk Niger Sénégal mooy bokk na ci seeni cible ñu gis ni le général Meïssa Sélé Ndiaye qui n'est pas n'importe qui dans l'armée keroog dafa def benn déclaration ne Sénégal watawat nañu vigilant parce que am na loo xam ne mi ngi guette suñu réew nañu vigilant avant qu'il ne soit trop tard ñu gis ni réew damay jël exemple benn réew bu mel ni Mali jëloon na benn approche mooy d'abord dàkk français yi l'armée française bi fa nekkoon dàkk les forces des Nations Unies génn CEDEAO tout ça mais fi mu toll nii gis nañ ni yoon bii ñu nekkoon erreur la parce que Russie bi ñu jëloon jox ko bopp Russie du la indil dara Russie du la indil développement du la indil xaalis day ñëw exploiter say kii lenn kase la lay mën a def jox la ay armes te il te donne le minimum def na fa Wagner defu fa dara semaine bii rek gis nañ ni ñoom ces groupes armés là ñëw nañu attaquer disons des bases militaires yoo xamante ne mi ngi woon au nord du Mali te ñu ngi gën a rapproché wu vers le sud et vers
l'ouest mooy fi nga xam ne mooy frontière u Sénégal Wagner def nañ déclaration ni finalement ñoom dañuy quitter Mali dem seen yoon donc maa ngi gis ni le discours aussi des autorités maliennes mi ngi changé ñu ngi naan léegi ñu nekk CEDEAO réeroo rek am mais mën nañu retrouver wu donc même France xëy na mën nañu retrouver wu donc xam nañu yoon bi ñu jëloon baaxul gis nañ itam ñun Sénégal suñu premier ministre Ousmane Sonko donc dina dem Chine donc qui est un bon partenaire parce que réew mi àdduna moom ku fi gën a kenn mënu fi évoluer te mënoo liggéey ak Chine mais bu mu def erreur comme ces pays de l'AES là Russie moom duñu ñu indil dara duñu indil benn apport en tout cas ci suñu wàllu économie que suñu autorité au niveau du Sénégal bu ñu def erreur se rapprocher de la Russie parce que indiluñu dara donc ci foofu aussi que armée bi aussi ñu gën a veiller et puis état bi lu mu mën a def pour gën leen renforcer parce que réew boo bëggee am jàmm da ngay am sécurité et qui veut la paix prépare la guerre